yóbbu leen ci benn kër ba ñu nekkee ci kër ga mu am benn kilifa gu mag bu sant Guèye mu sol ay daraam yu weex ñëw fekk ma ci kër gi ma nekk ma di ko tooñ ma ne ko xam naa ne bii mën na koy jox mënu ma yow laa koy jox mais yow ku am sécurité ma ne ko noo ko xamee mu ne bi ñu fi nekkee ba léegi gaa yaa ngi lool fii ay sëriñ yaa ngi dégg ñu ngi sa kaw bu dégg bëccëg yow yëgoo leen sax keroog le docteur tëb daw seeti benn waaye bu ñëw Ibrahima ñëw na ko ma yow dégg nga jiw li mu wax mu ne ko lu mu wax mu ni nee na oustaz dañ ko lalal fii ay ndëgg sërëf mu ni day wax mooy capitaine bi dañoo ko bëgg moom mooy capitaine bi xoolal rek pendant 8 mois combat bi 8 mois yoo xam ne mënuñoo laal dara te maa ngi xale yi maa nga fa gis nga lii moom ku ci yàlla tàbbi ku ne santal sa borom yaa ngi ci sécurité fi mu nekk nii dañu wër ci ay tunne bu ko yàlla muri woon da nga naan lool c'est pas possible est-ce que Iblis sax ñëwul parce que tunne moo gën a gaaw Quran waaw loolu mooy que ñun Iblis daara ji Iblis daara ji moo ko jaaxal waaw waaw moom moo ko jëmmal waaw waaw moo ko jëmmal gis nga fële ci Ndiosmone dafa am sam benn waay dama leen di tooñ xam nga man moom tooñkat laaj ko damay ñëw di leen tooñ mu ni gis nga waa ji bu ñàngoon kenn du ko jege wax ji dafa ñëw ba ci man dégg nga wax ji nee na man su ma ñàngoon kenn du ma jege loolu moo tax Alpha Diallo mu ni ma boo nekkul sëriñ comédien ngay doon boo ci waxam loolu la ma wax mu ni ma parce que yow ma ne ko mu ni ma da nga porté message bu diis mu ne boo ñàngaloon mais dama ko daan def sax su ma demee ci marché yi bu ma gars yi sonale damay tracé benn rëdd ma ne bu ko kenn traversé waaw nga gis gars yi waaw boo bëggee jéggi la waaw parce que musrik maanaam ñemewul musrik kooku moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax gis nga musrik ñemewu ko wallaay ndeysaan musrik ñemewu ko waaw ñemewu ko déedéet waaw ñemewu ko keroog rek maa ngi koy wax sama benn jigéen ci daara ji parce que moom dafa nekk koo xam ni moom day dox ci yooyu mu ni ma man li ma jaaxal mooy dafa xam ne lu ma ragal ma ne ko waaw ndax dafa xaw ma ni lu ma ragal ma ne ko waaw ndax xam na ni yow yàlla kese ngay dund quoi waaw loolu la incha allah moo tax du la mën a ñime waaw ndax moom tudd na la àndal yow yàlla nga àndal loolu moo di am waaw duñ la ñime ah déedéet duñ la ñime parce que yàlla nga àndal te ku ànd ak yàlla malayka moo lay topp waaw malayka moo doon sa sécurité moo la ko yoral loolu mooy li am yàlla malayka la lay boole yonent yi malayka ñoo leen doon topp loolu moo tax boo porté mission façon bi malayka moo lay topp ah nga tamit lii bu la ay jinne di faagagal moo tax njëga ñaaw gars yi dañoo dajaloo ci benn xew quoi benn waaye bu ñuy wax Mouhamed Sène nag moom ma indil xibaar bi keroog dafa ree ba sonn mu ñëw ne ma gars yi yow la ñuy waxtaane fële de ma ne ko lu xew mu ne benn saltige moo fa ñëw di jéem a am yu muy def quoi benn xale ne ko yéen bu ngeen xamoon dara oustaz bi du fi nekk mu ne ko yow xamoo li xew xamoo la moo tax kii mënaluñ ko dara daf ñoo gën a nekk dëmm rek mu ne ma caw loolu laa ma bàyyi waaw nee daf ñoo gën a nekk dëmm waaw loolu la am na sax benn jarbaat boo xam ne benn jour dafa ñëw ci man Moustapha mu ne tons mu ne ko waaw mu ne ma daal benn séeréer laa doon waxtaanal quoi mu ne ma yow est-ce que xam nga ni sa tons dëmm la mu ne ko nga ni lan mu ne ko lan moo tax mu jàpp jaanu jinne yi waaw jaanu yooyu ku dul dëmm mënoo ko xam ma ne ko waaw parce que moom musul gis nit ko ànd ak yàlla waaw loolu moo affaire ma ne ko gis nga kii dafa musul gis nit ko ànd ak yàlla maanaam di tëj mbir mi waaw loolu mooy affaire bi moom musul gis loolu moo tax amul fenn fu may mën a wéer ma ne ko loolu moo tax mu wax la loolu mun ma loolu la wax quoi lan mooy xabtal mooy dañ koy booleeg jinne maanaam mu def loolu loo bëgg la def mi ngi mel ni mu xirtal la ci benn xale bu ndaw ah gisuloo fi ay kilifa ñu leen di jàpp ci ay xale yu ndaw mais jinne yi leen di xabtal duñ ko tey waaw mën nañ la xabtal sax nga sàcc waaw loolu la waaw mën nañ la xabtal sax nga rey nit moo tax gis kon affaire bi doy na waar waaw affaire bi amul sax dañ lay booleeg jinne mu def loolu loo bëggul loolu la incha allah wala nga xabtal jabaru jàmbur loolu la da ngay gis koo xam day téye jabaru jàmbur ne la mën naa laa booleeg moom waaw mën naa laa booleeg moom waaw nga ne ko nu may def mën la indi rek léegi da ngay gis day womat ndaw si ñëwal la waaw ndaw si ñibbisi la waaw keroog rek maa ngi dégg benn jigéen bu ne da doon dem di faju ci benn njabarkat waaye léegi daanaka njabarkat moom da ko féetewoo waaw muy wax loolu nee na moom daanaka léegi moom bëggatul sama borom kër xoolal yàq yooyu xoolal façon yàq yooyu mais xoolal yooyu yàq yooyu tamit bon ca faju moom voilà yow dégg histoire bi waaw ca faju moom ko yóbboon waaw
faju ma ko yóbbu. am na loo xamante sax boo xamante ne danoo bokkoon place moom nijaayam. Casamance la dëkkoon nii dëkkoon fii unité 7. unité 7 bii la dëkkoon. léegi moom am na gàllaay yu mu doon defar mais dafa lay wax ne bu excès. waaw man de benn portable rek laa gis buy jël. dafa lay wax ne la. lii nii. ah yaa ko waajaloon rek. dafa lay wax ne la lii. da ngay dem ci jabaru jàmbur ba pare nga ñëw ma àggale ba pare. léegi nag bi mu ko joxee lool. léegi nag fekk moom mu am seet bu bees ñu yónni woon ko ci boutique bi. jabaat bi ma ko de mu ne waa ji bi mu tasee seet bi la nuyu daal di yóbbu seet léegi nag bi ñu ko waxee ne ko